الله جاري أحد والله أسمد الذي هو الإله الله جاري أحد والله أسمد الذي هو الإله الله جاري أحد والله أسمد الذي هو الإله لو كتابي كل سر وسنا ومالكي لا تقريه من زنا لست بوالد ولست ولدا يا من أتى بهمري والولدا أنت إلهي قدر الجمال يا من كفاني كل ما في الجمال. waaw ba tey mbokk yi ñoo ngi fii nga xam ne mooy waañ bi ñi ngi ni jàkkaarloog jëruñu soxna yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waajal bernde yi nga xam ne dafa jëm ci ganu soxna si ñu fekk leen ñuy togg añ bi nii bëggoon a xam ne soxna Awa ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi naka ngeen di waajalee ci waañ bi fii. bismillaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw jërëjëf Samba liggéey bi moom ni ñu koy waajalee nii la rek kon ni ñu ko daan waajalee chaque année rek ànd ci ak suñuy jëwriñ ak suñuy mbokki taalibe soxna yëpp ñu nekk ci waañ bi soxna yaa ngi nekk ci waañ bi ñu waajal añ bi daanaka li jëm ci wàllu berne bi ci nga xam ne moom la ñuy jox mbokki taalibe yi ci oto bi daanaka moom pare na waaw tubaarkàlla. ñu bëggoon a xam ñaata mbana ngeen togg ak it bernde yi yan xeetu bernde la. waaw def nañ ñaari mbana benn bi ginaar la benn bi def nañ ko ay ceebu jën pour mbokk taalibe yi xewlu ci añ bi. ana lan ngay soññee mbokk taalibe yi nga xam ne dañ ciy barkeelu. waaw di leen wax ñu barkeelu bu baax rek ndax Maam Jaara Buso moom soxna soo xam ne dañ koo war a roy ndax kooku liggéeyal ko moom foog naa ne loo ko liggéeyal la di neex yàlla dina la ko fay ci bàkk borom Touba di ci wax soxna yi ñu fas bu baax a baax lépp luñ bëgg rek ci bàkk Maam Jaara Buso. kon ci barke Maam Jaara Buso ñuy wax soxna yëpp rek ñu fas ci bu baax a baax ndax soxna si moom sëriñ bi daa wax ne képp ku ko liggéeyal sun borom dina la fay yonent bi fay la moom soxna si mu fay la sëriñ bi fay la kon kooku mat naa liggéeyal bu baax a baax kon xam naa mbokk yi dañuy ànd ak yéen ci yeneeni bërëb rek incha allah. ba tey mbokk yi ñoo ngi fii nga xam ne fii la ñuy séddalee café gi ñu nekk ci ëxlu café gi jàkkaarloog Moustapha mi nga xam ne moom moo nekk jëwriñ fii ci café gi ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu bëggoon la laaj ana ci suba ak léegi ñaata mbana nga fi seggagum. waaw daanaka suba mën naa ne sax daanaka démb ci guddi lañ tàmbalee liggéey bi boo dee xool démb ba léegi bii moo nekk juróom-ñaareelu mbana bi démb ay minuit lañ ko tàmbale ba léegi xam nga li ci santaat Sëñ Tuubaa wér ne ba mu ñu xirtalee ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey soxna jaara ji comme Sëñ Muntaxaa li muy wax rek ne moo nekk selletu liggéey borom Tuubaa gi di ci ñaan tamit di ci ñaan di ci dàq ngërëmal gi ndax loolu rek moo suñu tawfeex fii te moo suñu defaru fii ak fa ñu jëm di ko santaat bu baax kay faal ndeysaan. ñu bëggoon a xam yan coono ngeen di jànkoonteel ci suba ba léegi ak ci fajar ba léegi. lii de faal mën naa ne sax du coono ndax liggéey goo xamante ni day rocci ay bàkkaar faal comme ni ko mag ñi baaxee di waxee rek liggéey boo xamante ne faal da lay defar fii ndax lu Seex Faal di wax rek liggéey Sëñ Tuubaa ku ci maam nit ki moom bu nekkee ci takk-takk boo ko ci xirtalee daanaka dina mujjee set wicc comme mën naa ne liggéey faal du coono sant rek moo ñu ci war coono joo xamante ne dindi bàkkaar moom faal man jàppee moo ko coono faal xanaa di ci santaat ku tedd ki rek wér kay. waaw kon xanaa di ci santaat ku tedd ki bu baax a baax ñu bëggoon a xam ana lan nga mën a dénk ñi nga xam ne dañuy barkeelu ci café gi lan nga leen ci mën a dénk. ndeysaan ñooñu defaa lu ñu xanaa kay seen defar rek moo ci nekk maam mën naa ne ndax fekk maam liggéey boo xamante ne suñu borom da koo gërëm nga jël sa ñàkk def ko ci faal yaakaar naa tuyaaba gi nga ciy am sax faal mu ne suñ kaa xayma xanaa kay faal di ko soññ kay lu mu ci doon def benn rek di ko gën a yokk te bañ di ci maam mën na ci bañ di ci dellu ginnaaw daal loolu lañ koy sant bu baax kay faal loolu kay faal noonu la demee. jaajëf Moustapha sant nañ bu baax ci kàddu yi am na solo bu baax a baax ñuy ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp kon xam naa dañuy ànd ak yéen ci yeneen bërëb rek incha allah.
يقود لي رئيس جملة الأمور إلى انتهاء الأمم بعد من عبر كل سالك سكاني إلى سوى نبيك المجاني بعد عين لسوى جنابي بابنه وسبه ونابي دعا العزيز لسواي كلما وقاد لي منه جزاء من كرما الله ربي قاد والله أسمة الذي بداه ba tey mbokk yi comme liñ leen ko waxee woon rek ci tàmbali bi ñu ngi fii ci Kaolack HLM Bongore di teertu gan yi nga xam ne ñoom ñoo jëm Poroxaan ñu leen di waajalal ay bernde fii ci njiital waa daayira Xidmatul Xadim di waa kër Serigne Abdou Samad Mbacke bu Serigne Souhaïbou maa ngi janoog ci sama wetu ndeyjoor soxna Yacine Guèye ci sama wetu càmmooñ soxna Rokhaya xam naa damay tàmbalee ci soxna Yacine moom mi nga xam ne moom moo yor wàllum koom gi lépp loo xam ne wàllum barkeelu yàgg yooyu ci loxoom la doon jaare soxna Yacine ñu laaj la ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi naka ngeen di dajale addiye gi nga xam ne moom nga leen di waajalee bis bi. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bu tedd bi dañuy sant Serigne Touba ndax mën nañ ni ginnaaw yàlla lii yëpp tey moom la waaw ndax mbégte la ci ñun daal ñu di ko liggéeyal tey liggéeyal Soxna Jaara mbégte la ci ñun di sant bu baax daal ñu sant bu baax. addiye gi nga xam ne moom ngeen di waajalee bis bi ba xam da ngeen koy dajale bien avant màggal gi wala da ngeen di xaar ba màggal gi jege si ngeen sas ku nekk ci mbokk taalibe yi mu joxe barkeeloo. waaw comme ni nga ko waxee rek addiye yi moom daanaka noonu lañ koy dajale dañuy bàyyi ba màggal si waaj a jege si ñu sas ku ci nekk duñ sas sax mais ku ci nekk dañ lay wax rek li nga mën a barkeeloo waaw génn suñuy carte soutien ak lu ñu mën a am daal noonu lañ koy defee. léegi ñu bëggoon a xamit ba xam barkeelu yooyu daa am ñenn ñu ngeen di ciblé wala it ñi nekk ci daara ji rek ñoom ñoo ciy barkeelu. déedéet du ñu ci nekk ci daara ji rek am na ñeneen comme ay autorité mun nañ leen ko yóbbul carte soutien comme ñeneen ak ñeneen daal mais du ñu nekk ci daara ji rek. léegi ñu bëggoon a xamit liggéey ba ngeen ko tàmbalee ak léegi ci ñaata at la toll ak ren moo nekk ñaata édition ci ren. mi ngi ko tàmbalee léegi mi ngi tombé juróomi at waaw ñu ngi ci 5e édition. 5e édition ñu leen di jaajëfal bu baax macha allah rafet na lool te leen di jaajëfal yéen it waa télé bi di leen sant bu baax di leen ñaanal tawféex ak taysiir barke Serigne Touba. jërëjëf soxna Yacine kon xam naa dañuy jàll ci soxna Rokhaya moom mi nga xam ne moo yor wàllum collation bi soxna Rokhaya ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi ñu bëggoon a xam yan xeetu yu sedd ngeen waajal ngir bés bi ngir gan bi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay daanaka màggal gi de liñ ciy def ci xeetu barkeelu bëri na yu mel ne yu sedd yi ñu ngi defar ay jus bissap naturel ak buy te dañ ciy defar lim yu takku parce que ren ñu ngi ci def 1500 yu nga xam ne buy la ak 500 bissap moom lañ fas yéenee jagleel ñi nga xam ne ñoo ñooy dem seeti Soxna Jaara incha allah. moom fu mbir yi toll. mbir yi daanaka lépp mat na de mat na waaw parce que instant bi yëpp seddal dañ ko dañuy xaar rek après pour ñu jox ko taalibe yi. ana lan ngay soññee ñi nga xam ne dañ ciy barkeelu. xanaa di leen soññ ñu ñaanal ñu ci bu baax te tamit di leen wax ñu ñëw ci liggéey bi parce que dama naan liggéeyu Serigne Touba rek instant bi moom lañ fi am te moom moo ñuy jëmale kanam waaw dama leen di woo ci liggéey bi waaw loolu daal laa am ma leen di soññ. waaw jërëjëf mbokk yi yéen ñu doon seetaan ci seen télévision Touba Madiyana TV ñu ngi woon fii ci Kaolack Touba Bongore di tooli Serigne Bassirou yoo xam ne fii la lii yëpp fii ñu taxaw nii yëpp ci ay toolam la bokkoon ñu fi séddale tey berne yi nga xam ne ganu Soxna Jaara yi dañ fiy jaar di siyaar bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi loolu te noonu it lañ koy ñaanalee sunu bunt ci Serigne bi muy Serigne Abdou Samad ibnu Serigne Souhaïbou mu yàgg fi lool te ànd ak kon mbokk yi xam naa dañuy àndandoo ak yéen ci yeneen bërëb incha allah su ko defee ñu digtal leen liggéey bi nga xam ne am na fa incha allah.
naka nga gisee berne yi nga xam ne mbooloo mi ñu ngi koy séddale fii. waa ñuy sant yàlla baax ñuy sant bu baax a baax di ñaan rek maanaam wax dëgg yàlla boo ngeen ko defee ren yàlla na ko defee denoon lu ëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. waaw sant rek xam nga ay nit moom buñ dawee ba sonn fekk yu mel nii ñu jox leen ci dañuy sant rek sant borom bés bi nag waaw sant gi nga xam ne moo tax ñu woote bés bi ñu sant ko te yàlla taaf ñu ci barkeem waaw yàlla defal ñëpp xéwal li ñuy dégg ci réew mi yàlla dimbali ji bopp yàlla bu mu yegg si fii waaw. ngeen koy gën a mën rek te yàlla dimbali ñii may desul ala li ko ci def ndax li ngeen def moom ñëpp la war barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ban duggee Kaolack dañ xam ne suñu ñëwee danañ naan danañ lekk danañ rek waaw jërëjëf waay rek ci yoonu Maam Jaara Buso wi nuy dem kontaan ci rek yal na leen Sëñ Tuubaa fay li ngeen ciy def yal na leen ko yàlla yombalal ci doole Sëñ Tuubaa Mbàkke kontaan nañu sunu xol sedd na yal na leen Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra fayal boppam yal na leen yàlla taxawu njaboot gi sàmmle leen boolem mbokki jullit jërëjëf. mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon ñoo ngi fii nii ci Kaolack ñëwoon fii ci daayira Xidmatul Xadim di waa kër Serigne Abdou Samad Mbacke ibnu Serigne Chouaïbou ñuy waajal ay bernde yoo xam ne dañ koy teertoo ganu Soxna Jaara yi nga xam ne dañoo jëm Poroxaan ñu janoo kenn ci jëwrin yi nga xam ne moom moo doon dajale barkeelu yëpp yi nga xam ne moom moo jëm ci bis bi muy Seydina Omar Diouf Seydina Omar ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi ñu bëggoon a xam anam mboolem bernde ngeen fi waajalee nga andil ñu ci ay leeral ci bernde yi nga xam ne waajal ngeen ko fi yëpp lenn lu ci nekk nga andil ñu ci ay leeral. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillah barke borom Tuuba ñoo ngi nuyu mbokki taalib yëpp di leen siyaar di ñaanal Serigne Mountakha Bachir Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmba Fall te ñaanal suñu kilifa Serigne Abdou Samad Chouaïbou moom tam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér barke borom Touba. liggéey bi nag moom day liggéey boo xam ne maam ay tout tànk di ay mbokk taalibe yoo xam ne mën naa ne seen ak passif ak seen ak bëgg liggéey bi ak seen ak bëgg Serigne Touba kenn mën a doon naatable fu mu toll. ndax mën naa ne liggéey bi bañ ko dalee def ak léegi xam naa ci ren lay toll ci juróom-benn at wala ci juróom-ñaari at ndax at mi ñu ko njëkk a def yaakaar naa ci ñaari ballon ndox lañ jënd def suñ genn wàll libaru café après jëwrin romb ñu fi jëndal ñu quelques miches mburu ñu jël ko séddale ko joxe ko noonu te daanaka defuñ ci dara sax. kon tey bu ñu demee tamit ba xam ne tey maanaam dañ ci lor ay gàtt di ci def ay bernde yoo xam ne maanaam tey mënuñoo xam tey nuñ toll mën naa ne sant Serigne Touba dong lañ koy mën a duppee te xam naa ne tamit mën naa ne tamit donte ay ndaw lañ sax waaye mën naa ne suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci barab bi saa su nekk ñoom ñoo ñu soñu ci liggéey bi dañ ci teete dañ ci yokku fit di leen ñaanal ñoom tamit lépp loo xam ne def nañ ko fii ci ay addiya ku ci nekk gis nga bernde yi ni mu demee di leen ñaanal Serigne bi yokk mën-mën bi te képp koo xam ne tamit maanaam sa addiya daan na kii ngeen di fexe di ci tàbbal seen ñaq ndax amaana ñenn ñoo xam ne dinañ am yéene jëf waaye dañ dul gis yenn xeeti liggéey yu mel nii bañ mën cee tàbbal seen ñaq te maam Cheikh Ibrahima Fall dana wax naan ki ëpp fit ci nit ñi mooy kii liggéey alalam bam leew jël ko def ko ci yoonu yàlla kon nañ leen góorgóorlu ci lii te xam ne li sëñ Mountakha di wax rek naan liggéey Soxna Jaara moom mooy seelati liggéeyal Serigne Touba kon maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ mbokk taalibe ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. ñu bëggoon a xam Seydina Omar ana yan xeetu bernde ngeen waajaloon fii. waaw bernde da xam naa moom liñ ci waajal takku na takkuwut ndax liggéey Serigne bi moom daanaka loo ci def rek da nga koy xeeb waaye li ci mel ay xeetu sandwich defoon nañ ko fi def nañ fi ay bisaab def fi buy def fi xeeti caagri def ay añ def ay beñe maam daal bernde yi bëri na wolof Njaay day wax naan boo limee da nga jum waaye man du ma jum waaye dama dul matale waaw moo tax xam naa dañuy tuubaat bu baax a baax rek ay meew ak lépp daal am na fi waaw lépp loo xalaat dina jëm ci bés rek ay wasalim ak lépp luy taaral bés rek maanaam murit yi def nañ ko di ko teertoo gën a Soxna Jaara yi te di leen ñaanal nag maam lépp luñ ci séntu rek yàlla na leen ci sëriñ bi defal lu kawe seen ak njort doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp te ñi nga xam ne ñoo ñu jiital ci liggéey bi di ñu teete yàlla na leen sëriñ bi yàggal fi dëgëral seen taxawaay ndax dañ naan peccum liir su neexee ndajaay tee sa mbagg ya waaw ndax ñun tey mënuñ fee def lenn loo xam ne waa daara ji kenn def ko fii lépp luñ fi def rek dañoo ñëw fekkoon suñ jëwriñ di ko def xanaa ka dañ naan liggéeyal sëriñ Tuubaa bi tànk kanam la am amul tànk gannaaw dañuy ñëw rek mu gën a dooleeku loolu dong la jërëjëf ñoo ngi tuuba lan mooy kaddu yu mujj yi ak lan ngay soññee mbokk taalibe yi nga xam ne ànd nga ak ñoom liggéey bi xanaa de li ñuy soññee mooy ñu gën a góorgóorlu rek gën a feddaliwaat laxa saa yi ndax liggéey bi bëri waa na ñoo xam ne tey ji ñu ngi koy bëgg a def waaye sëriñ bi taw feexal loolu leen ko comme que ñun la ko sëriñ bi kàttanal taw feexal ñu ko nañ ci gën a góorgóorlu xam ne li maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax rek naan képp fit ci ñi mooy kii liggéey alalam boom lew jël ko def ko ci yoon yàlla waaye du koo xam ne
day xeex ku mën yëkkati dóor ci suuf loolu ak lugute la te lugute mooy rewaande ci wolof kon te sëñ Abdou Lahad danaan wax naan ku la mën ci liggéey bi bu ngeen xeexoon tamit mu duma la kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi te jël suñu ñaq ak suñu addee di ko ci tàbbal bu baax a baax te xam ne moom mooy li ñuy jëriñ fii ak fële maa ngi tuubaat ci kàddu wér ndax kàddu yu jaxasoo na lépp waaye daf ñoo xaw a bett rek moo taxoon te waajaluñ ko waaw di ko tuubal ñëpp lépp lu fi dëng rek ngeen xam ne ñàkk matalik doomu aadama te lépp lu fi jub rek ngeen xam ne sëriñ bi te lépp lu ñu fi wax tamit te maanaam mateewu ko tamit ngeen xam ne daal ñoo ngi koy tuub bu baax tey sant ñëpp nag sant waa daara Xidmatul Xadim yëpp di ci jiital sëñ Mor ñu teg si ñoom jëwrin Meysa ñoom Sooya Mourtala Kaolack nag moom ñun ñu ngi sant tontoona ndax daf ñuy jàppale ci liggéey bu baax a baax a baax di ñu taxaw ak Kina Diallo ñëpp rek ñoom soxna Talla ak soxna Anta Thiam yaa Kine Bey maam dañoo am mag ñoo xam ne wax dëgg bàyyiwuñu liggéey bi daal ñëpp rek képp koo xam ne li muñ sa tur tamit jàppale na jëmmi doomu aadama doo nga jàpp ak ñàkk a mëtali doomu aadama ñëpp rek wax dëgg Serigne Touba dañuy tette ci liggéey bi saa su nekk dañu ciy jàppale bu baax a baax a baax ñoo ngi jéggalu wér di jaajëfal jëwrin Mbay bu baax a baax a baax ndax moom daf ñuy jàppale ci liggéey bu baax a baax ñoo ngi tubaat bu baax a baax nag di sant ñëpp. jërëjëf Seydina Omar kàddu yi am na solo lool kon comme ni nga ko waxee rek ñu ngi siyaar mbokki taalibe yëpp di ñaanal bu baax waa Xidmatul Xadim suñu borom gën leen a defal tawfeex ak yokk bu wér a wér ba taxawaay bi suñu borom gën leen ko mënloo bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf mbokk yi. leen ko waxee woon ci tàmbali bi rek ñu ngi janoowaat ak ni kenn ci liggéey bi mi jëwrin Babacar Thiam sëñ Babacar ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu lay laaj ana liggéey bi lan mooy taarix bi loolu laa bëggoon ñu àndal ma ko ci kàddu gu njëkk ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi. ñu ngi ziar bu baax sëñ Massamba di ziar waa télé bi yëpp waa Madiyana TV di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moo jiite mbooloo mi di sëñ Abdou Samad mu sëñ Chouaïbou di ñaan suñu borom yàggal ko fi di ziar itam soxna Ndeye Soda Mbacké moom sëñ Mourtada di ziar sëñ Mor Ridwane Niang mi nga xam ne it moo jiite liggéey daara Xidmatul Xadim ba tax comme idée bi ñu am di liggéeyal sëñ Touba ci soxna Jaara di ko jaarale ci ganam yi nga xam ne ñooy jugee Ndakaaru ak feneen ci dëkk yi féetewoo soow ñëpp ñu leen di bernde ngir jëmmi Serigne Touba ak soxna Jaara bi defe naa boo ma laajee ci taarix bi jamono yañ koy def defe naa boobu ñu ngi doon ay élèves di jàng nekk ci lycée nouveau lycée bu Kaolack daanaka gan yi di romb ndax ñun Kaolack lañ defee suñ lépp bu ñu waxee daara Xidmatul Xadim wala kuréel Hizbul Xadim yëpp ci Kaolack la sosoo ndax fii la liggéey bi tàmbalee daanaka ñi ko demee ni Serigne Fallou Diouf ñoom Cheikh Samba Diarra Mbaye ak ki ko demee Moussa Thiam Massamba Diouf yoon ñii ci ñu tàmbali liggéey bi lañ bokk ndax toog nañ am idée wu liggéeyal Sëñ Touba ñu jël suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm jënd ci ay ndox defar ci café kiy wax jëwrin Maysa jugee soow gis liggéey bi jënd ay mburu ñu boole ko ci defe naa ci loolu lañ njëkk a tàmbalee bernde muy mburu café ak ndox ba tey jëmmi tey jii ñuy mën a def ay xéwal yu jàppandi yoo xam ne nit ñi dinañ ci añ ba ñu xéwal ci ba nga xam ne dinañ mën a dëgërlu ba àgg Porokhane loolu mooy taarixu fa la jugee ba tey fii mu agsi nii di ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax ci bam ñu ci boolee ci liggéey bi ni mel. ñu bëggoon a xam bii yoon bii nii mooy ñaata édition comme ñaata booba ba ngeen ko tàmbaleeg léegi ñaata am at la am ci ren. waaw war naa toll ci 6 ans jamono yi ñu toll nii war naa toll ci 6 ans ndax boobu ba tey daal ñu ngi ciy góorgóorlu suñ kem kattan ba mu yaatu ndax daanaka yaatul woon ci daara ji yëpp ndax ñun kuréel gi rek ñoo amoon idée berndeel gani soxna jaare yi jël suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm jënd ci ay ndox di ko seral di ko jox mbokki taalibe yi jugee soow ak dëkk yi féetewoo soow ñu di leen ko jox ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ba tey mu am ampleur ba daara ji ñëpp di ci jàpp kenn ku ci ne di tabbal sa ñaq lépp loo am lu mu bari lu mu néew nga tabbal ko ci jox ko ci membre yi nga xam ne ñoo nekk Kaolack ñi jiite liggéey bi te jamono yi ma fi ñëwee sa yàggul ñi jiite liggéey bi ñu ko newee Soxna Yacine ak ñoom Omar Diouf ak ñooñu ñi nga xam ne ñooy coordonné liggéey boobu def ci liggéey bu mucc ayib ndax suñu activités yi bëri daanaka nekkatul fii nii ci Kaolack waaye ñoom ñoo fi nekk di doxal liggéey boobu saa su ne lépp luñ doon def ci daara ji rek ñoom ñoo koy taxawuwaat gën koo def ni ko sëriñ bi bëggee mooy li Sëñ Tuubaa di wax rek tayam gu ne day gàcceel démbam xëy na démb ñun ñoo fi newoon
waaye tey ñoom ñoo fi ne ba def nañ ci liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la ñu ngi leen ciy sant bu baax di sant Sëñ Tuubaa bu baax ci bam ñu ci bàyyee ba tey ñu ciy dugal suñuy loxo. Babacar nga digtal ñu say kàddu yu mujj rek. waa xanaa sant Sëñ Tuubaa bu baax ndax niñ koy waxee rek liggéey Sëñ Tuubaa moom daraja gënu koo kawe maanaam du ndey ju liggéey du bàyyi ju sonn du mën a du pas-pas bu sax wér wala jaamu yàlla gu wér bu la mën a may loo liggéeyee Sëñ Tuubaa ndax boo xoolee ñu ci bari bëgg nañoo liggéey Sëñ Tuubaa waaye sëriñ bi taw feexeele wu leen ñu liggéeyal ko ñun nag bu ñu Sëñ Tuubaa taw feexeele ñu yeewu ci gox di dundal daayira maanaam di liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi rawatina ci mbooloo daaram Xidmatul Xadim ak kuréel Hizbul Xadim loolu dañ koy sante Sëñ Tuubaa di ñaanal bu baax it Sëñ Abdou Samad mu Sëñ Souhaïbou suñ borom yàggal ko fi ndax ku ñuy xirtal ci liggéey bi la di ko ñaanal daal Sëñ Tuubaa yàggal ko fi bu baax a baax ndax ci keppaaram la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ngi sant bu baax tamit waa télé bi Madiyana TV waaw lii moom am na ci solo lool macha allah. jërëjëf sëñ Babacar kàddu yi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek ñuy ñaanal suñ kilifa gii di Serigne Abdou Samad Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou mu yàgg fi lool te ànd ak barke Cheikhul Khadim. Hubi